Lyon. ñu daa bëgg sëñ bi dem Lyon. man du ma def ci réew mi du dara. mu ni ko moom du ma dem ci réew mi di fa wëri mu ci dara. fukki at ak ñett am naa ko. ndax fukki at ak ñett am naa ko Sénégal. am naa ko France. am naa ko France. ak man ma ñëw fi. ak man ma ñëw fi. te mosuma gis. te mosuma gis. kon nag du ma fa ñëw. kon du ma fi ñëw. ñu defee wut lu ma am. ñu defee wut lu ma am. lu ma fi am. ndax loo fi am. bàyyi naa ko wàllu ko fuuf. bàyyi naa ko wàllu ko fuuf. kon du ma ñëw. kon du ma ñëw. ma doon bëgg nga ñëw rek. ñu ni mu ni ko dañoo bëgg nga ñëw rek. man su ma ñëwee Paris dinaa ko ñëw. mu ni kon su ma ñëwee Paris dinaa fa ñëw. bu ñëwee Paris. bu ñëwee Paris. man ma am ko waxtaan ci talibé yi. ma am ko waxtaan ci talibé yi. mu wax la ma waxoon. mu wax la ma waxoon. mu ne bul dem. mu ni bul dem. ndax soo demee. dañ lay limaale ñi nga xam ne. dañ leen limaale kii dañuy addi ak yooyu. du ma dem. mu ni kon moom du dem. ba nga xamee ne ka ma waxoon comme Cheikh Niang wax na ma ko. ba mu xamee ne si Cheikh Niang wax na ko. maanaam sëñ Fallu sëñ Murtala. maanaam sëñ Fallu sëñ Murtala. bu dikkee ma ne ko. ba mu dikkee mu ni ko. tudd sëñ Fallu dong mën a waxtaan moom. tudd sëñ Fallu dong mën na ko tax a def. gannaaw sëñ Fallu la sëñ Fallu ànd dikki mu ma demal. gannaaw sëñ Fallu la àndal dikk daal. te ñu tuddee ko mënu ko demal dana dem. dana dem. dana dem. waaye yow seere nga. waaye man mi seere naa ko. ba ma dikkee. ba ma dikkee. saaba toll na nii. waaye léegi loolu amul benn werante saaba toll na nii yëpp na ko sax. ak nit. am ko yëkkati benn kayit muy séjour. am ko yëkkati benn kayit muy séjour français. wan ma ko. wan ko ko. ni ko kayit bi lay bëgg. ni ko kayit bi leen bëgg. nga ñaan ci barke sëñ Fallu. ñaan ci barke sëñ Fallu. ku ko am ko. ku ko bëgg am ko. ndax ku ko amul doo mën a liggéey. ndax ko amul doo mën a liggéey. wala bu ñu la jàppee. wala bu la jàppee. dañuy tëj. dañ lay tëj. nangu la nga àll. nangu la nga am. nangu la nga am. nangu la nga am. yóbbu la Sénégal. yóbbu la Sénégal. fu ñu liggéey rek. te lay liggéey rek.